bu may sikki saaka benn mbër bu may sikki saaka amu ko yàlla mëtim xam na loolu. amoo leen luy mot ci Mbaye Gouy Gui. mbër laa wax waxutuma ak Mbaye Gouy Gui mbër muy takk ngeen ba aw ma si yow benn dut non loolu mu xaw ma ko. sant yàlla bu baax a baax julli sant bi sant suma ñaari waajur di ñaanal suma waajur bu góor yàlla na ko yàlla sotti ay leer si bàmmeelam di jaale suma entraîneur bi nga xam ne moom la papaam génn àdduna tey moo tax wax ji mën naa bañ a bari suma entraîneur la papaam génn àdduna moo tax tey yëngalu ñu defuñu dara mu nekk suma baay Mouhamed Niang ñu koy wax ci Sibor di ko jaale Mouma Sow di ko jaale famille Niang ñëpp di ko jaale waaye raax tamit di ko jaale sama bopp di ñaanal suma sëriñ sëñ Babacar yàlla na yàlla ko ay leeram tamit ci ay barkeem di nuyu tamit ñi nga xam ne mooy ku mel ni tey ji jël nuyoo bi sama gars yi nga xam ne ñu lay àndal dooleel Moussa Ndoye jël nuyoo bi teg ko ci loxo daam mu tegal ma ko ci loxo ñi ci des ñëpp waaw di nuyu yéen cameraman maa leen nuyu bu baax El Hadj Abou Naar ak sama gars yi tax maa leen nuyu bu baax a baax A3 ñëpp maa leen nuyu képp kuy mbër takk ngem fii rek maa lay jox sama loxo di la nuyu bu baax a baax di nuyu Assane Ndiaye promoteur bi waaw sama diggante Yaraax mooy que man je suis fier d'être Yaraax waaw Yaraax yaa tout waaw Yaraax yaa tout lépp loo bëgg rek am na Yaraax tey mooy li may wax rek Yaraax sama diggante ñoom mooy dama fi juddoo màggee fi yaroo fi ànd fekk suma rek nga xam ne ñoom ñëpp ñu juddoo fi màggee fi yaroo fi ñun amuñu sens interdit benn dëkk ak benn koñ ci Yaraax parce que foo ñu fekk ñun Yaraax ñaan ñun ay doomu Yaraax lañ ñun ay doomu Yaraax lañ tey mooy li may wax rek sunu 100% bi ku ko bëgg a yàq yaa yàqu ku ci teg loxo ma dagg ko loolu su 100% bi ñu ànd nii ku ci teg loxo ma dagg ko parce que ñun ñëpp benn lañ tey bi may ñëw lii laa soloon bi may ñëw ci solo mu lii ok mi ngi noonu da ngay ñëw ba jamono la simil nga sol lii wala nga ñëw booy naar ne la simil nga sol lii bi may dem Maroc blouson bi ma sol bi ma naar di jël moom ba ci booy naar laa ko jëlee néegam sol ko dem Maroc parce que ñun benn lañ duñu ñaar duñu ñett Caatu Yaraax bu ko neexee dem sama néeg jël sama caabi tëdd sama néeg nelaw def lu ko neex loosoo noonu bu noonu Pape Diop noonu wa jàmbaar noonu mbëri si gën a tuuti ñun amuñu problème ñu ngi gërëm nag képp koo xam ne tiktokeur la fii muy Ouskara muy Yaya Kara suñu tiktokeur yi nekk si Yaraax gàcce ngaalama yéen ci lu rëy yàlla na leen yàlla fay Yaraax nag bot ba bopp li ko daree Yaraax képp ba Bel-Air Maris Beek Daaru Salaam ak Dalifor ak cité yeeg yëpp ñëpp benn lañ ñun amuñu problème. mais combat bi lu la jaral Moussa Ndoye. non combat bi léeg-léeg sax ma dégg supporter ni li mu ko jaral. mais képp ku mu jaral 1000 man 5000 la ma jaral. waaw képp ku taxaw ne jaral na ma 1000 jaral na ma 5000. mais Moussa mbaa amul naagu ci combat parce que dañu si jox fu bëri bu di tëroo dañu Moussa moo dàq xeex Moussa moo dàq bëre mais Mbaye Gouy Gui benn code dañ ko ci jox boo xoolee ci lam dañu bu jàppee mun naa métti ci côté Moussa. non man du ma naagu ci lamb man képp ku ma mën a jox li ma war a bëre yow laay bëre ak yow mais nag lamb ji moom lu mu laaj dinaa ko def waaw jour boobu damay lamb si dégguma de damay lamb si. Moussa dégguma la de. dama ñëw pour lamb si. da nga ñëw pour lamb si. waaw sama ngemb bi may contacté mu ngi ci saako jàmbar. waaw xam nga dañ noon Caatu Yaraax bi ñëw dafa sol ensemble am door ay veram di tollantuwaat baa ngi nii nag. maa ko wax tollanti baa ngi nii damay takk sumay dàll sol suma pàcc jël suma ngemb laxasoo ko nii ñëw. billahi bu atul wootee mu dugg ci géew bi. lu toll léegi Mbaye Gouy Gui ngay bëre doomi Ndakaaru mu ne Ndakaaru kenn moom ku xewle yaa ko moom nga ne da ngay def loolu Moussa Ndoye. Moussa Ndoye bul dugg. wallahi azim xeebu ma ko jox naa ko cër respecté naa ko bañ dugg ci géew bi. mais noo gisee ne ñu ne ren Yaraax bokk na ci maire ren secteur yi def làmb ci atum ren gii. non liggéey moo fi am Yaraax moom mbër mu bëggul liggéey dama toog ñun liggéey lañ xam liggéey lañ nekk ku bëggul liggéey wallahi damay lancer message mbër mu bëggul liggéey dama nga toog ñun dañuy préparer année préparer ñu benn combat de année la ñuy préparer ñun suñu noppalu 15 jours la bu saison tëjee 15 jours la mais dañuy hivernal dañuy entraîner ba léegi suñu paree si man dañuy duggaat ci le 23 jóge ci le 23 dem février jóge février dañuy noonu koy jàppoo ñun ñu ngi ba juillet ak ay combat Yaraax fii kon ñu dañuy préparer année. mën nañ xaar Moussa Ndoye Lac Rose Moussa Ndoye Alioune Seye 2 bu njëkk ba Moussa Ndoye Moussa Ndoye mën nañ xaar Moussa Ndoye boobu ci biir lamb. new look lu bees tàq la ñu li ñu gisaat. Moussa Ndoye bi doon gis bu ñuul kukku ci biir géew bi. non lu gën a neex loolu la ñuy gis. non dérangé wu ma sérieux dérangé wu ma man damay fo damay jalonné suñu entraîné dañuy fo bu ñu entraîné pare fa ñuy nekk di fo mais boo ñu fekkee ci liggéey ñeme naa lancé défi mbër mu neex ñëw ñu ànd dem dindi
mbër mu neex nga ñëw ci contact bi wala nga ñëw ñu ànd dem dîner entraînement mbër mu neex nag dama lancé jàlla tere kon waaye rax ray ma benn mbër bu may sikki saaka aw ma ko yàlla mëtim xam na loolu amoon leen looy mot ci Mbaye Gouy Gui mbër laa wax waxutuma ak Mbaye Gouy Gui mbër muy takk ngeen ba aw ma si yow benn dut non loolu mu xaw ma ko wallaay xaw ma ko man bërikat laa man daanaan laa waaw Mbaye Gouy Gui waaw loolu moom nañ ko bàyyi ak Weuz Diambar mais lan la Weuz Diambar du ñëw ci géew bi de Moussa Ndoye fay ne de déggoo ma de ki dafa ne arbitre bu ne pip waaw ñu dagg jënge yi waaw moo tax ma ne loolu nañ ko bàyyi ak Weuz Diambar ba si kanam lan nga koy wax Mbaye mu lay xool non amul ma koy wax Mbaye yàlla na am wér ak wér la ci barke yonent bi maa ngi koy ñaanal dig leen damay dégg saa su ne waa Yarax naan Mbaye dafa am fu mu teg combat waaw fan la ko teg non xaw ma man yooyu lu mu si dugg moom la quoi man Mbaye waaw maa ngi ziar waa Bawol yëpp nag yow seen Bawol Barajon mi entraîneur sax maa ngi koy nuyu di ko ziar barke Seydina Mohamed maa ngi koy nuyu di ko ziar Barajon mi entraîneur ay waa Ngàcc waa ñoom ñëpp maa ngi ziar ñëpp di ziar ñëpp joxal boy naar lu tax watu woo mobilisation lu ñu mën a xaar karaw gi lan la non mobilisation moom incha allah rabbi li boy naar wax mobilisation Assane Ndiaye dina kontaan nga bàyyi karaw gi boobu ba léegi non non man dañ maa tere watu sax faf dañ ma sax tere watu lan moo tax lan la secret la wala non du secret da nature nag man sama yaay moo bëgg karaw gu bari si man du question ko ay téye karaw nii de maire bi su ma watoo nii sax danaa ma yii du waaw yaay boy naar moo ma tere watu moo ne ma bàyyil del bàyyi sa karaw noonu di ziar nañ boy naar ak émission damay génn nii damay génn abu amu jot dimbali leen ma rek moo jëm damay dem sama kër yaay dama ko gëj a gis non sama yaay laa jëm billaay sama yaay laa jëm non kii daa waaw Boy Ndoye du ma ko wax dara ci làmb dañoo duggandoo ci làmb maak moom benn fan ay at ba léegi maak moom ñu ci làmb yaa ngi dégg moo tax problème dama ko Ndoye dama nga bëri ji lii non dañuy reyante maag boo koy sama yii yëpp a xotteeku yëpp a teppeeku waaw laa lay métti maag Mbaye Gouy Gui ëpp la doole de non saay abu yow si laa nga ma muy xeex muy bëre yaa ngi dégg te gars dañu bëri wax di wax rek abu gars dañu bëri wax di wax rek abu barki Serigne Touba Mbacke Mbaye Gouy Gui moom Ndoye du combat xam na ay tolof moo ñu boole te nee nañ maanaam Yarax yaa too te avance bu Baye Fall mus bu ko lekk di nga fanaan sikar ba fajar Mbaye biiru yooyu de biir doomu lébu bi la barki alxuraan xam nga gis rek noir moo ñëwaat barki Serigne Touba Mbacke Moussa Ndoye bu ngémboo yow yaa koy téye Mbaye Gouy Gui xam nga tey jii da nga bëri maarle naan ana booy bii bu teg ma fi nekk Yarax barki Serigne Touba Mbacke le 10 Assane Ndiaye xaaral waa Yarax xam nga contrôle ñoo ñëw 10 heures mais bii barki alxuraan ke 6 heures si fajar bu payi di ba si fa ñu ngi istat toog di la xaar te loo def daanu barki maam Seera Fall caat ma wax yow de caat la fin laa war a bëre Ndoye lañ am mooy suñu champion barki Serigne Touba man la fin laa war a bëre novembre mais santol ni suñu grand lañ talagu ba pare barki Mbaye Gouy Gui fi nga laal nii du baax de laxantaan la barki Serigne Touba fu mu la laal day laq lu leer laa la wax am nga client bu doxale fenn wër na Serigne Touba Mbaye billahi wallahi taala